xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte la ñuy am ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil li nga xam ne nag moom moo di ay xibaar la ca gën a fees ki nga xam ne nag moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ki tey jii amal na li nga xam ne nag moom moo di ab tukki foofu ca réewum Ghana la ko waral nag du leen lu dul askan wi yewoo foofu ca réewum Ghana nag seen président bi nga xam ne nag fal nañu ko yees ci élection yi nga xam ne nag moom la ñu daal di génn moom président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye demoon teewee ji la nga xam ne nag moom moo cérémonie d'investiture bi nga xam ne nag nañu ko amal foofu ci réewum Ghana waaye itam moom président de la république teewoon fa waaye itam président yu Afrique yu bari daal di teew foofee nga xam ne nag moom moo di ci réewum Ghana fas yéene soutenir ka nga xam ne nag askan wa fal nañu ko yees moom jiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye bokkoon ca ña nga xam ne nag teewoon nañu fa waaye itam di xam leen nag lii dafay gën a wane li nga xam ne nag moom moo di ak booloo ci li nga xam ne nag moom moo di réewi Afrique yi lee loolee di kàddu yi ki nga xam ne nag moom moo di président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye itam gën a rataxal li nga xam ne moom moo di diggante bi ak lëkkaloo bi nga xam ne nag am na ci réewum Ghana ak fi nga xam ne nag moom moo di réewum Sénégal son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndekete ji nag la daal di teew foofee nga xam ne nag moom moo di ci réewum Ghana la ko waral nag du leen lu dul askan wa kañu tànn ne ko daal yow dañu fas yéene nga jiite ñu li nga xam ne nag moom moo di réew mi la di réewum Ghana moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye di wax ne nag loolee dafay wane li nga xam ne nag moom moo di démocratie ba am foofee nga xam ne moom moo di ci réewum Ghana waaye itam gën a rattaxal li nga xam ne nag moom moo di lëkkaloo bi dox ci réewum Ghana ak Sénégal. xam nga sëñ Cheikh man loolu du tax duma ci sori tuuti mooy li am solo ba am solo mooy ni ma déggee bañ koy wax ndimbal googu dafa doon jëm ci les blessés ñi nga xamante ne dañoo gaañoon gaañu yu metti yi ñuy parce que ñun ba kañ. mais daa mel ni loolu ba muy génn mais détenu politique yi dañ waxoon. mais xam nga détenu politique yi am na si ñoo xamante ne desewoon nañ ay séquelles ci yoo xamante ne ci biir prison bi lañ ko amee. am na si ñoo xamante ne tamit ba ñuy dugg foofu dañ leen gaañoon am ñoom dañ leen damoon seen tànk ñii am ay kii ak ñoo xamante ne tamit aussi amoon nañ jafe kon nag li ci am solo ba am solo rek moom mooy man li may faral di wax toujours ñoom détenu politique yooyu nañu xam ne du ñoom rek ñoom ñooy tax projet bi yegg fii loolu dama koy faral di wax ndax am na fi ñoo xamante ne ñoo ngi woon ci biti te ñoom ñoo doon jël seeni salaire ñoom ñoo doon cotiser di leen jox ñoom ñuy lekk ndax tey soo xoolee fii prison Diourbel bi ñi fa nekkoon ndax foofu laa gën a maîtriser ñi fa nekkoon parti bi daan na joxe liñ leen di dundalee dépense ñoo ko doon joxe parti bi su demee ba bloqué ñun fii waa base bi ñoo doon cotiser di leen jox ñuy lekk comprendre nga ñun ñoo doon jël di cotiser di yóbbu seen kër yi ñu ñoo doon cotiser ku ci am jafe-jafe ñu kii la kon nañu xam ne détenu politique yi nekkul na ñoom rek ñoom ñooy def dara ci projet bi projet bi am na ñoo xam ñu ngi woon ci biti te liñ ci def détenu politique yi ñu bari defuñu ko ci ndax am na si ñoo xamante ne dañoo génn rek ñu jàpp leen am na si ñoo xamante ne la ñu def ba ñu jàpp leen tey jii suñ ko defaatoon ñu jàpp leen ndax am na ñoo xamante ne ay saaga ay yu kenn xamul lañ def saaga président de la république ñu jàpp leen loolu waxoon naa ko bi ñuy ndaje ñu invité waxoon naa leen ko te dama koy waxaat am na ñoo xam la ñu def ñu jàpp leen suñ ko defee Bassirou Diomaye bii ñu jàppaat leen waaw am na suñoo xamante ne defuñu dara ñu jàpp leen yóbbu leen ñi nga xamante ne nag fii am na fi ñoo xamante ne jël nañu ay risques yu bari mais nag yàlla mooy suturaal am na ñoo xam ne jël nañu risques yu bari ba tax demuñu kaso mais tawul def nañ jàmm tey ñi nekkoon ci bureau de vote yi
ñu nekkoon ci parrainage bi ndax bu leen fàtte ne ñun détenu politique bi ñuy génn ba fekk na gars yi parrainé ba pare ñu nekkoon ci terrain bi doon parrainé nekk ci terrain bi di wut ay parrain di def lu ne mais ñoo indi projet bi fii ndax ñooñu suñ ko def woon levier yi nga xamante ne mooy levier yi état reconnaître muy li nga xam mooy li ñuy wax kii administratif mais loolu ñan ñoo ko def mooy ñi nekkoon ci biti kon tamit kenn mënut a dem bàyyi ñi newoon ci biti des ginnaaw kon li am solo ba am solo détenu politique nañu am raison garder ñu xam ne bañ doon xeex ay xaalis yi ñuy séddoo taxu leen woon taxaw di xeex si li ñuy wax kon nag suñ fi génnee lii ku ci amul sax waroo fee nekk di yëkkati di ngaan naan mais est-ce que loolu dina neex a miimal ndax dégg nañu ki nga xam ne Mamadou Diop Taïf li mu wax nee na am na ci ñoo xam ne bi leen joxee dañ leen la information bi bu leen wax kenn ne jox nañu leen man moom li ma di Cheikh Thioro tamit déggul woon mbir mi loolu la wax Cheikh Thioro ginnaaw bi la gëstu ñoo xam ne génne nañ lu toll ci 120 millions yoo xam ne jox nañ ko ay détenu man daal li ma ciy wax daal mooy ndax man nekk woon ci biir joxuñu ma bëri na si loo xam sax lu ma ko lijjanti xam nga lu tax parce que lii man damaa jàpp ne ñoom taxul woon ñuy xeex bu ñu jógee jël réew mi tey fi ñu war a fa taxaw tembe mooy tey mooy ñun ñu fexe ba ànd ak suñu njiit yi le président Bassirou Diomaye ak le premier ministre Seydina Ousmane Sonko ñu ànd ak ñoom ba li nga xamante ne moom la ñu diggoon waa réew mi ñu motale ko man si loolu laa nekk suñ la joxee poste de responsabilité nga doxal ko suñ la ko joxul nga nekk sa la nga nekkoon sa liggéey da nga nekkoon mais ay effet de détenu politique du liggéey loolu du liggéey maanaam da ngay dem nga nekk si li nga war a nekk suñ la fa war a jàppale suñ la joxee poste de responsabilité nag nga dem motal ko à 100% suñ la ko joxul nag mais nga nekk si la nga nekkoon di liggéey maanaam jàpp nga ne lii ñuy wax ni yëpp ay waxi tappale la rek non waxu man li ma ci wax mooy man daal suñ leen joxee pour ñu leen dimbale baax na ku ñu joxul nag na nga xam ne ba ngay xeex lii taxul woon ngay xeex na nga dem liggéey. mais est-ce que jox boobu tamit waroon na ci ñoo xam ne. maanaam amuñu benn jafe-jafe ci seen wàllu wér-gu-yaram ñu yëkkati ay koppar di ko teg seen. waaw man su nekkee man personnellement man su doon man la xaw ma nag parce que man li ma dégg tamit. li ma dégg parce que tamit bëgguma cee xuus parce que am na loo xam te ne maîtriser wu ma ko. waaye li ma si dégg mooy c'était pour ñu ci am loru. ak gaañu wala ñu am te ne am nañ ci yenn jafe-jafe yi ñu dimbale leen ci mais nag man jàpp ma ne koo xamante ne yow dara dalu la mën nga da nekkaat ci sa liggéey jàpp ma ne xaalis boobu pour yow la ndax man ñoom détenu politique yi man ñi gënuñu maa yey ci loolu ndax si yow pour ñu jox xaalis jox la ko parce que ñun dañoo def lu ne façon sacrifice bu ne def nañ ko waaye nag yàlla daf ñoo dimbale rek ba jàpp ñu mais lu ne def nañ ko ci projet bi façon sacrifice bu ne def nañ ko ci projet bi man sama caabi kër dama koo doublé woon am ku ma ko jox tey li may liggéey samay jur yi nga xamante ne mooy sama activité li may élevé samay jur samay kii dama ko yëkkati woon am koo xamante ne dama ko waxoon ne bés boo déggee ne jàpp nañ wala dara dal na ma jël caabi fi affaire yi nekk sama bergerie yi ma jox ko pour mu téyel ma ko waaw tey sama chien de garde bi nga xamante ne sax moo nekk fi sama jur yi nekk nga xamante ne kenn laa xam ne moom miin na ko miin boo xamante ne mën na ko damaa ne woon su nekkee ne dara dal na ma kooku waxoon naa ko dinaa ko woo jox ko caabi pour moom mu dem mun ko jël récupérer ko parce que pour keneen xam naa ne mënu faa dugg ndax xaj yi donc nag kon ñun dañoo nekkoon ci projet bi di si daj lu ne kon nañu bàyyi coowu xaalis yii ku ñu jox nga xam ne jox nañ la ku ñu joxul nga dem liggéey am na nag ay outils yoo xamante ne pour état la te yàgg na fee nekk te pour doomu réew mi kese la soo bëggee liggéey nga dem foofu lu si mel ni ay DER lu si mel ni ay FONGIP wala dara nga dem def say demande li nga xamante ne moom lañ la laaj ci loolu nga dem ñu jox la xaalis nga dem liggéey loolu daal mu am solo mais nekk fii di séddale ay xaalis daal d'accord ci ñoo xam ne amuñu benn jafe-jafe non d'accord ma mais loolu ci la Babacar Fall ci la journaliste la boo xam ne xam ngeen bu baax
ci la loolu ci la tourné dal ci seen kaw. mais parce que dafay jël li nga xam ne moom moo di xaalis bi. non jox ko seen i booy ñu koy seen. loolu moom mooy li may wax man jàpp naa ni ñii ni ma xamee président son excellence président Bassirou Diomaye. xamee ko le premier ministre Ousmane Sonko. ñu jonjante. bu baax a baax. ndax 2016 ak tey du tey. waaw 2016. jonjante bu baax a baax a baax. waaw doon jonjante bu baax a baax. ñu lay woo ngeen di bokk ay réunion ngeen di def lépp. ñu ma leen xamee. ak seen jub ak seen bañ yenn mbir yi. ak am confiance ci li ñuy def. jàpp naa ne du ñu nekk di jël ay xaalis di pasare wala yooyu déedéet. waaw.